auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñëw leen di siyaar di leen ñaanal jàmm di ko sakku ci yéen rawatina yéen ñi abonné fii ci Daaru Salaam Sifaaw. Daaru Salaam Sifaaw dana seet bu la seetalee wax la sa sarax wala wax la sa càggaay foo maa dem defe ji ko nga dem defe ji ko wax. tey nag sëñ Cheikh dañuy ñëw ci alam tara kayfa. alam tara kayfa nag saar la wu yéeme waaye liñ ci wax tey mooy ku njabar jàpp ku fitti séri yi jàpp fitti séri yi xam nga ko am ñoo xam dañuy sànni ay korte yooyu ñuy sànni nag kum dal mara day tari wala njibar jàpp ko njibar nag mooy kuy fas jël turu jàmbur rek ne nganam ci wëñ rek fas ko moom lañ jëfandikoo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom tàggu sagom mooy fas am na de njibar ñooy mooy njibar ak ku nu liggéey moo xam liggéey bu mën a doon loolu alam tara bi li ma ci bëgg ci alam tara nii gaaw na ci loolu sëñ Cheikh. alam tara nag moom saaru xeexukaay la waaye képp koo xam daal njibar jàpp na la te nga xam ko wala dañ la liggéey wala cat même cat sax da cee baax. kon da ngay bind alam tara kayfa fa'ala bu ko beesaabil fii mën nga ko bind benn yoon nag mën nga ko bind ñetti yoon mën nga ko bind juróom-ñaari yoon waaye juróom-ñaari yoon bi nag moo gën a saf ñetti yoon bi tamit baax na moom ñetti yoon bi sax doy na sëkk nga bind ñetti alam tara kayfa amul ubbi dara amul yokk dara bind saar yu noonu ni mel rek bindal saar yu ni mel noonu moom alam tara rek ñetti yoon boo ko bindee ñetti yoon ba pare da ngay dem nga wut xeer yu xonq yooyu xam ngeen ko mooy booy defar tëli xeer yu xonq yi mooy xeer loolu la ñuy wax xeer yi rang-rang mag ñi moom lañ ko wax xeer rang-rang moom ngay wut yaa ngi ciy wut nag téeméeri xeer ak fukk ak benn muy 111 mooy kaaf yi 111 moom foo ko dégg ci lim rek mooy kaaf yi ba ci tapal mooy xutbu ñaari yooyu la taxawee kaaf yi mooy fekk lépp lu mën a dem ca ñëw ci damaate mu fekk ko rek mooy 111 léegi da ngay dem nga wut téeméeri xeer ak fukk ak benn yu xonq muy 111 bu la neexee nag am na ñaari yoon boo neexee da nga koy tàngal def ko ci gaz ba mu xonq cooy wala nga teg ko ci fourne ba mu xonq cooy fekk alam tara yi nga bindoon def nga ko saafara nga jël xeer yooyu nga fay ko ci saafara sax bu la neexee dama nga bañ ko tàngal waaye tàngal bee gën a baax nag ndax da ngay fayu dañ laa liggéey nga bëgg liggéey ba toj dañ laa njibar nga bëgg njibar ba toj wala cat lu ci gaaw a gaaw la kon bi la alam tara kayfa benn yoon baax na ñetti yoon baax na même juróom-ñeenti yoon sax baax na même yow mi tëju sax boo ko dee def sax da nga mujj ubbeeku ndax liggéey bu yàgg ci nit da koy tëj njibar gu yàgg ci nit bi da koy tëj am na ñoo xam ne njibar dong moo tëj seen yaram korte yu ñu leen di sànni wala liggéey yu ñu leen liggéey yu yàgg suul ko bàyyuñu ko xel mu dem ba yàq seen liggéey wala li ñu amoon dem ba lépp yàqu njibar day def loolu korte day def loolu korte sax moom yaa ngi seen wusal ndax day rey boo ko gaaw ta xam kon naa ku njibar bindal alam tara ñetti yoon baax na juróom-ñeenti yoon baax na juróom-ñaari yoon baax na yooyu yëpp baax na waaye daal ñetti yoon bi nga doy na nga bind ko ñetti yoon nga wut xeer yu xonq yii téeméeri xeer ak fukk ak benn 111 nga tàngal ko mu tàng nga fay ko ci saafara nga fekk alam tara bi defar nga ko ci ndox nga fay ko ci nga di ko sangoo juróom-ñaari fan baax na juróom-ñeenti fan baax na loo ci jël baax na juróom-ñaari fan baax na juróom-ñeenti fan baax na juróom-ñeenti fan yi nag moo gën a neex lii de képp ko def boo tëjoo da nga ubbee ko incha allah bi bu dee dañ laa kort dana ko dañ bu dee dañ laa njibar tamit njibar gi dana dañ incha allah bi kon ñoo ngi leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh